xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di maître Amadou Sall di kenn ci avocat wu Barthélémy Dias yi ginnaaw ci ndigalu client bi di Barthélémy Dias ba mu demee biir cour suprême daal di ko fay dugalal akub recours ngir abus de pouvoir jëmale ko ci lu préfet bu Dakar jëlee woon akub ndogal daal di koy destituer maanaam daal di koy jëlee ci bopp mairie ba ca Dakar ginnaaw bu waa cour suprême daal di neenalee recours boobee mu dugaloon foofee te li ni mel di tekki que ne Barthélémy Dias nekkatut maire ca biir mairie ba ca Dakar kookee di Amadou Sall ne ndogalu cour suprême bettu ko benn yoon te ne luy firndeel kàddum yooyee moom mooy que ne état bu Sénégal ñoom ci seen wàllu bopp ñoom ñoo daal di amal akub pression daal di koy jëmale ca waa cour suprême ne ñooñee ñoom ñoo daal di xaar avant sax waa cour suprême di joxe seen dogal ñu daal di jël kii di Abass Fall daal di koy jëlee ci gouvernement bi ba noppi daal di koy tabb officiellement maire ba ca Dakar nee nag li ni mel du woon lenn lu dul akub moyen de pression bi nga xam ne autorité yu bees yi dañ ko jëloon daal di koy exercer ci justice su réewu Sénégal te ne avant ñu doon installé kii di Abass Fall waroon nañoo daal di bàyyi au moins waa cour suprême daal di joxe seen verdict ci cooloolee ba noppi ñuy soog a daal di installé kii di Abass Fall ca biir mairie ba ca Dakar waaye ne li ñu amal du lenn lu daal di tukk justice su réewu Sénégal ba noppi daal di mettre pression jëmale ko ci magistrat yi nga xam ne ñoom ñoo war na daal di àtte coow loolee nga xam ne si lañ daal di jëlee client bii di Barthélémy Dias ci biir mairie ba ca Dakar. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.